ñaan ci ab taalibe ak ay mbokki taalibeem di bëgg a waxtaan ci jëmm ju tedd ju man ñëpp gën ñëpp raw ñëpp moom ñëpp suñ borom moom la ko ñëpp muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu bëgg a waxtaan ci xasida yi nga xam ni mooy tool bépp murit bu dëgër mooy sa tool muy tool buñ mën a liggéeyal sëñ bi ba am ngërëmal yàlla mu mel ni gannaaw am na ay bokki taalibe yoo xam ni war nañoo barkeelu sama gannaaw ñu bëgg def waxtaan bi ci benn xasida ndax xasida yépp buñ ci tudd rek ñu wax yàpp ni googu la ñu waroon waxtaane ndax Sëñ Tuubaa mbiram moo mel noonu léppam day yàlla moo tax li mu def lépp di fépp moo tax xasida goolaa rek mu mel ni mooy moom dong la su ko defee kuy yëngu ci xasida yi sañ ngaa jël ak xasida féete boobu te bëgg yëpp ni nga fekkee sëriñ si nga dem am ab sëriñ te bëgg sëriñ si yëpp noonu ngay doxalee ci xasida yi da ngay jël boo féete woo te bëgg yëpp boo am jot itam ci mën koo jàng rek nga jàng ko xasida gi ñu bëgg a tënk nag mooy gi nga xam ni comme bu ñu demee bay ñaan jàngkat yi moom lañ bëgg a ñaane ñun tam ñu bëgg ko mujjee ñu ci waxtaan wi mujjee ko ci jàng bi muy xasida Mawaahibun Naafi fi Madaa'ihi Shaafi muy xasida gu bari njëkk Sëñ Tuubaa nee na bu ñëpp commencé woon ci di ko jàng moom dong ñëpp di ko jàng yàlla dana fi sotti ay xéewal ba soppi suuf si cere baraay toujours ci bu lekk ngir bari kum bari ay may waaye nee na bu ci ñëpp commencé bi ku sax ci di ko jàng boo tollu di gis loo ëppalee ñi ko dul jàng xasida gi li tax mu mel noonu nag day xasida goo xam ni léppam Sëñ Tuubaa da koo royee ci yàlla da ko barkeeloo ci yàlla yonent bi la ñuy roy waaye yàlla bu defee dañuy barkeelu ci liñ def Sëñ Tuubaa ne xasida Mawaahib dama koo barkeeloo ci junjub yàlla nee na damaa gis yàlla buy wax ci alquran ma gis yonent yëpp yàlla tudd na seen tur jaar ci diggu tur boo wax la may wax waaye nee na Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam dama koo wormaat ba du ma jaar ci aw turam damay junj rek nee na boo seetee alquran barab yi yàlla tudd yeneen yonent yi da nga ci lim yenn barab bu ci nekk ba muy wax ak yonent booba te turam la jaar waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam buy wax ak moom te mënta bañ a jaar ci tur wi da koy tudd rek bu fekkee tur yi mën naa feeñ su fekkee tur yi mënta feeñ nag da koy junj mu ne li nga xam ne noonu lay defee yeneen yonent yi mooy soo seetloo yontu yàlla Daawud yàlla dañu yaa Daawud inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna annaasi bil haqqi wa laa tattabi'il hawaa fa yudillaka an sabiilillah kooku yaa Daawud la wax yaa Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kazaalika najzil muhsiniin nee na foofu yaa Ibrahim la wax yaa Muusaa yaa Yahya xuzil kitaaba bi quwwa yaa Idriis yaa Isaa yaa Luutu waaye nee na yaa Muhammad yàlla nee na du ma tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ne ku koy joor naan ko dama koo war naal ba bu may tudd tur yi tur walaay jaar waaye su dee nag moom damay junj rek waaye du ma ko wax bu ma naree wax yaa baat boo xam ne faaw yaa am ci damay junj waaye du ma ci taxale aw turam loolu nag warmaal bu ko yàlla warmaal moo tax nee na su fekkee ne maa ngi wax loo xam ni faaw mu am yaa nee du ma indi tuddi mukk dama koy dund dama naan yaa ayyuhar rasuul wala man yaa ayyuhan nabiyyu
waaye yaa Muhammad moom ku ko xool ci alxuraan doo ko gis ndax man yàlla def moo ko gis ne su ma demee ba nga xam ne nag faawu ma tudd tur yi damay teg yaaja fële ni muhammadun rasulullahi wallazina maahu asidda walal kuffaari wala ma ni wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul muy ñaar te ñeenti yoon la ko tudd wala ma ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum wala ma ni wa amanu bima nussila ala muhammadin ñeenti yooyu ñooyu bu ci de buy tudd tur yi du ko tax a léegi yaa sëñ Tuubaa ni nag bëgg na maa def xasida goo xam ni la tàmbalee te wayu njëkk wa ba te wayu mujj wa doo ci yaa Muhammad te lu ma wax nga xam ni moom laay wax kon Mawaahibu amul benn tur yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag li ma xamal ni yàlla dégg na ci li may bëgg a def bi ma tàmbalee tarjumaan rek la ma may yu bëree bëri yéena bi ma ne allahumma ya akramu salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim mu di ma taxawal bala ngaa wax li ci ma wax la li ma la ci may ni ko may naa la kuy jàng xasida gi man yàlla maa ko jox iman bu mat may ko l'islam bu mat may ko l'islam bu mat tàmbal ko àjjana bu bëggoon a génn it ma defar ko ba du mën a génn daal di ko ni waxal loolu mu ni waj'al haasihi al-amdaaha jaalibatan ila al-imaani wal islaami wal ihsaani wa ila saadati daa'imati wa ila saadati daa'imati mooy texe goo xam ne boo bëggee génn doo mën a génn mooy wa ila saadati daa'imati nee na ma defe ni fa lay yam mu ni ma yow Serigne Touba xasida gi man yàlla ku xool xasida gi ma bégal si yonent bi kon ku xool ma waaye ku bégloo nga yonent bi te borom xam-xam tasawuf yi dañ ni ku bégloo yonent bi yenn yoon ci sa dund sa yaram araam na sawar te nee na ku xool ma waaye bu yonent bi bég ku jàng ma waaye bu yonent bi bég ku mën a bind ko yonent bi bég wa farrih biha rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallama haysu quri'at aw kutibat aw nuhirat nee na ma defe ni fa lay yem mu ni ma des na xasida ji di Mawaahibu jigéenu ulul aydi moom la ñuy mawlu di ko jàng ci biir àjjana moo tax ma ni leen murid bu nekk fu mu dégg ñu naan yaasal jëlaani na nekk convocation bu mu ni waxuñu ma ko murid dëgg yaasal jëlaani mooy convocation waxuñu ma ko du ko wax fu mu ko déggee rek jàpp ni moom la ñu ko yaasal jëlaani boo ko dégg jàppal ni yaa ko moom ndax li tax mooy mawlud gi ko jigéenu ulul aydi di mawlud ci àjjana ak seeni doom di kuréel di ko jàng su fekkee yow yaasal jëlaani mooy sa convocation foo ko dégg dem dëkk ci njàng moom mu sax ci ba faatu moo génnee àdduna da ngay dégg ñu koy jàng nga déglu jàng ba daal di wuti fañ koy def ndax fekk na nga miinoon ko ba noppi waj'alha mimma tataganna biha al-hurul 'ayn wal wildaanu fil jannati allati wu'ida al-muttaquun sëriñ bi nee na yàlla defal ko loolu ci tarjumaan bu njëkk ji mu ni ma nag boo demee bay jeexalaat danaa la digalaat ca tarjumaan bi mu digee lu gën a garaaw lii ma la digal sëriñ bi nee na ma tàmbali li tàmbalee ci bismillahi ba salli wa sallim bi mujj ya doo ci gis benn tur yonent bi alayhi salaatu wa salaam muy Muhammad nga wax ko yëpp turi junni lay doon nee na bi ma tàmbalee nag mu tàmbali xam nga anta bu ma def taxawee fii rek di anta ni yow yëpp mën nañoo defe ni ñoom ku ne defe ni yow laay wax waaye man maa mën a xam ki may wax kon bindu na anta sururi bila gururi safi gururi nawwir fina rek anta habibi ya man hubibi bila uyubi wala sibali anta sabilu anta aljamilu ba yegg ci anta alkarimu xayral baraya yooyu yëpp boo seetee lépp ay junj lay doon mu ni nag damaa wax ni man Sëñ Tuubaa damaa wax ni damaa junj Mawaahibu léegi nag damaa bañ buñ demee ba ëllëg keneen di ko nettali ñu naan loolu fu mu ko teg mu ni ki koy nettali naa ko indil ci biir Mawaahibu bu bëy boo xam ni maa ca waxal sama bopp ni dama ko junj
sëñ bi dani saakal muniir saakal basiir lahu usiru bi sa sanaay saaka ki may waxal wax ju rëy ji al muniir mooy leeral adduna ak alaaxira saaka ki may waxal wax ju rëy ji al basiiru mooy bégle adduna ak alaaxira man sëñ Tuubaa usiru danaa jungi rëfooñeel ko bi sa sanaay ci tagg ju di ma waxi kon sëñ bi moo ko jujjal boppam nee na waaye nag damaa dem ba ci biir ma dégg ni junj kii may def neex na yàlla neex na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na junj yooyu may def ba ma ci demee ba gën a xam ni neex na yàlla sëñ Moussa Ka leeral bu fi sëñ Tuubaa waxe ni neex na yàlla neex na yonent bi bañ def liñ def ci biir xasida gi sëñ Moussa Ka ni loolaa taxoon Cheikh Bamba defoon na jàkka fa penku quartier ga mu jublu Màkka su quartier ga yi Bamba dal di nodd ñuy maaj mu kàbbar noonu ba fab ko gedd quartier ga wëkk ñëw tasaare jàkka ja njool Màkka ñëw fa ni ko am nga maxraja loolu mooy am nga maxraja sëñ Tuubaa ne bi yonent bi ñëwee alayhi salaatu wasalaam daf ma bàddi kiiraay yi may nëbbu kiiraay yi may nëbbu li may nëbbu yëpp dindi sànni ca àll ba ma jàkkaarloog jumaay Tuubaa ak juróomi soor yi te dégg bu ma benn xeer mu ni ma sa bant yooyu ñu tasaaree yi laa la koy fay nee na ma si ji mu woon ma jumaay Njaaréem lépp nekk ca mu ni ma lii laa la koy fay quartier ga wëkk ñëw tasaare jàkka ja njool Màkka ñëw fa ni ko am nga max rek da nga tabax yaari jumaa ci réew ma te ren nga dellu yeesalaat yi kéew ma mooy ñi ngeen tooge nii may wax ñuy déglu sëñ bi noonu daan tooge ñu yiiw ko wër ko muy wax moo tax ñu ko léegi nga delluwaat yeesalaat yi léegi nga dellu yeesalaat yi kéew ma da nga tabax yaari jumaa ci réew ma te ren nga dem te da nga tabax yaari jumaa ci réew ma kenn du ko guddi kenn du julli dër ma da nga tabax jumaa ju rëy fa Njurbel kenn du ko guddi kenn du julli ndërmal da nga tabax jumaa ju rëy fa Touba te lee nga dem Daaru Salaam ak Touba loolu mooy njool Màkka ñëw fa ni ko am nga maxraja waaye nag sëñ Moussa fi mbir gën a doy waar mooy bi sëñ bii bind ba egg ci salli wa sallim ji yu njëkk ji xam nga salli wa sallim ji jëkk jooju mel ne ci xasida gi melokaan boo xam ne benn bayit melu ko li fekk nag la ca daje moo dajewu ci bayit yi des salli wa sallim amul benn tomb amul yaa amul taa amul nuun amul benn tomb waduuri yasin ji dee gis yenar la waaye du yaajum tomb moo tax sëñ Moussa Ka naan la ba mu bindee salli banaa wa sallim njool Màkka tontul ko alal mukallim Jibriilu tegtal ko waduuri yasin buur yàlla tampel ko jam jumaa yi boppam ba mu bindee salli banaa wa sallim njool Màkka tontul ko alal mukallim Jibriilu tegtal ko waduuri yasin buur yàlla tampel ko jumaa yi boppam Jibriilu tegtal ko waduuri yasin salli wa sallim jooji comme ne salli wa sallim sëñ Tuubaa ne li ma xamal ni junj gi neex na yàlla neex na yonent bi dama ni salli wa sallim yàlla ni ma damay bokk ci way xoolal ba xam kenn mas naa way bañ naan la jinne yi sax dañoo ñëw di déglu si way bi wala ñu koy topp waaye yàlla ci boppam ñëw ni day bokk ci way moo tax bi mu ne salli wa sallim yàlla ni ko alal mukallim daal ñool naa ko ñëw ni ko alal mukallim ci man mii ngay waxal wax ji ak julli alal mukallim yonent bi dañu ko damay bokk yàlla ni ko damay bokk ba mu ne salli wa sallim yonent bi bokk alal mukallim ci man mii ngay waxal julli googu ak sëlmal salli wa sallim alal mukallim wa dóori yasin buur yàlla jox Sayyidina Jibril ni ko jox ko wa dóori yasin ni ko moom laa ci bokke ne ko këram yëpp maa ngi koy sàmm kenn dootu ko mën a yàqal dara wa dóori yasin wa suubi ay waaw kon ku tàgg ba yàlla di ci bokk loolu jar naa seetaan waaw ndax ku dem ba mën a yëngal yàlla kon doomu aadama bu yëgoo waruñu ko wax dara kon bu ñu yëngoo ci xasee léegi yëpp yi nañ ñu bàyyi doom rek parce que yàlla la ëpp doole te yëngu na yeneen ci bee ñu ëpp doole te yëngu na
waaw kon suñuy yëngu moom lu tuuti la waaw kon moom amul solo ndax luy yëngal yàlla di yëngal yonent yi moom bu ñu yëngalee danañ xam ne moom loolu war naa mën a nekk waaw bu ko ndax bokk si ci aw way wuluy ji way rek moo di ko jafe moo tax suñ bi li waral woon na sama xam-xam day xam-xam bu nekkul ci téere yi day xam-xam boo xam ni bu yàlla amoon dëgg ci dënnub yàlla luy dëgg mu dema sartel sama dëgg ba mu fees may wax li may wax lépp di wax yàlla ayel mul laa yura fil kutubi bal jaani mimman xamaani bi kutubi ayel mi sama xam-xam ayel mul ak xam-xam la boo xam ne laa yura fil kutubi kenn du ko gis téere yi bal li am jaani daf koy dikka rek mimman xamaani ci yàlla ne may naan na bind bi bindal may bind ba fexe rek mu taxaw kon sëñ bi mbindam ak njàngam jógewul ci doomu aadama ci yàlla lay jóge ci sotti luy jóge ci yàlla nag dana war a gaaw a diis ci doomu aadama lool moo tax yi am ci xasida yi ak yi ñuy daal bi ñu fi daal waaye nag ñu gën a sant yàlla bu baax bi nu yàlla dajalee xasida yi ndax maanaam ku baax ku ñu woon ci àdduna lu mel nii la doon wër waaye noonu la ko yàlla jagleel xam nga dañ lay jagleel loo xam ne mën naa am sax yooyu ko waaye rek yaa fi ne sëñ mu dem ba nga dañu woon sëñ Tuubaa Mbàkke yërëm naa la desoon nga loolu waaye da ngay muñ rek matuñu la ay taalibe waaye noonu nga am jeex waaw noonu la am matuñu ko ay taalibe sëñ Tuubaa moom comme loolu moom jege mu ko waaye nag amul keneen ku dul moom waaw kon nag day muñ rek mu ne ko da ngay muñ rek matuñu la ay taalibe waaye noonu nga am kon nun xasida yi bu ñu jombet yàlla nu ko jagleel muy loo xam ne itam sëñ Tuubaa dafa ni murit bu ne na seetlu boppam li gën ci moom nag mooy xasida jàpp ko moo gën ci moom mu jàpp xasida ndax nee na boo jàppee xasida saa yu la neexee bàyyi waaye bu la xasida jàppee dootoo sañe ban doo mën a bàyyee ci ba faaw kon li la jàpp bu la bàyyiwul doo dem waaye li nga jàpp saa yu la neexee bàyyi kon murit bi na góorgóorlu ci sax ci xasida ba mujj xasida gi teylu ko boppam su ko defee maanaam bi mu yeggalee foofu ci salli wasallim bi yàlla bokk si yonent bi bokk si salli wasallim bi amul benn tomb li may bëgg a wax nag nekkul baatin laa yem ci biir ak samay bokki taalibe la sëñ Tuubaa xasida bu mu def am na benn baat boo xam ne moo yor sekkari xasida ga bu ne nit ne jàng naa junni mawaahibu bu ko weddi da nga koy laaj noo ko jàng mawaahibu baatu sekkari mi ngi ci biir xëy na daan ko leeral mu ni bi ma bindee ba yegg foofu ba mu jeex nag yàlla dani moo danaa la bigal ci tarjumaan bi mujj ji mu ni tarjumaan bi mujj ji suñu borom dani ma waxuma la téere bi yëpp waxuma la benn bayit ci téere bi waaye benn arafu mawaahibu bu ne ridwaanullaahi akbar benn araf bu ne ridwaanullaahi akbar lay teg wahab li naasi minha ridaaka al akbara fi kulli harfin minha wahab li kulli man yaqra'uha saadata daari nee na ku koy jàng ku ne yàlla da lay may saadata daari léegi rek nga dégg koo xam ni danaan waa ji de moom daa fekk lu sëñ Tuubaa ji naan di ñaan mu naan yàlla dala koy defal te sëñ Tuubaa da ko doon ñaan fekk déggul sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa nee na loo dégg ma koy wax bi ma koy wax am naa ko ba denc ko doo ko wax waaw wa annahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kasabtu yàlla mooy ci nga xam ne nee na lu ma bind defe ne ko na ma ko bindee te man du ma waxantu te nee na li tax li may wax kum neex bu dee ak ñaan nga ni am na nee na man yàlla daf may ba ma denc mu ni ma ñaanal ndax gaa yi defe ne dangaa ñaan maddaliyal husna wa maddali zayat ma ni yaquudu haaka qabla maddiyat ne yàlla damay jox ba ma denc mu doog maa wax ñaanal ndax gaa yi defe ni damaa fan ak yow bu ko defee ku ma ci song rek man la moo ma ko ñaan waaw bu ko song rek li nga defal suñu doom la moom moo ko ñaan donc di ko ñaan waaw su ko defee dootu am benn lay waaye su ko joxoon noonu te gisuñu mu ñaan kon dañ naan yàlla daa faral moom di ko jox rek waaye lu ci bàyyi wax mun ne moom moo ko ñaan te yow loo ñaan mënoo fexe ba ñaan li seen Tuubaa ji ñaan di ñaan nga xasida yi boo seetee yëpp ci ñaan yëpp ak yim ci def yëpp
bu dul woon ku mën a ñaan kon loolu lépp du ko mat waaye nag ñaan gi dafa déggoo ki muy ñaan muy suñ borom xasida Mawaahibu bu su fekkee nit dala ni jàng naa ko million ci guddi gi bul weddi da koy am noo ko jàngee su fekkee nag daa jël secret jàng ko mën naa nekk million bayit bi ñuy wax xat aba layla xat sabba layla xat faaxa sayla min sil baqaari xat sàkk boobu boo ko jëlee mooy secret Mawaahibu boo ko ci calculé moom bayit yi ñoo tool wax waaw nit kay mën naa yor kuréel xam naan xat sabba ba def million kon noonu la ko jàngee waaye jàngee ko tàmbalee ci bunt bi ba ci fam yam waaw te jàngin woowu moom nga jàngee ko noonu ñoo yem boo àndee yéene lim bu toll noonu ngay am waaw xasida gu nekk nag am na baat bu mel noonu ci biir boo xam ne boo ko defee mel na ni jàng xasida gi ba mu jeex su ko defee li ma waxoon comme Mawaahibu laa bëgg ñu tëjee ko ma damay bëgg a ñaan su ko defee jàngkat yi war a barkeelu war cee barkeelu waaw xasida gi day dem gu gàtt la moom laa bëggoon téye waaw xam nga jàlli watu moom day loo xam ni dafa kéemaane loolu ndax sëñ bi cee def yi bëree bëri ba mujj sax maanaam tey maanaam boo gisee sëñ blocaage yi doon jox waa ji téere bi naan ko jëmmi yàlla ngi jëmmi yàlla mooy jëmmi sëriñ bi loolu moo tax jëmmi yàlla mooy jëmmi sëriñ bi boo ko waxee nag ñu jaar ñu bari seen dundu rëcc waaye dimul rëcc waxuñu ni yàlla dafay jóge nekkatu bi sëñ bi doo nga ne fi déedéet yàlla daa def ak sëñ bi nekk fi sëñ bi ne fi loolu am waaye dàqul yàlla ni yàlla amul dafay jóge sëñ bi doo nga nekk fi déedéet yàlla daa jaxasoo sëñ bi nekk fi sëriñ bi nekk loolu daa jaxasoo yàlla ndax dafa wax ni damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi yàlla la neex mu ñëw sama jëm mu tàppe ko gi moom jaxase ko ba ku ma gis yàlla ku ma gisul doo gis yàlla loolu yàlla la neex mu def ko te yàlla bu ko neexoon may ko comme jaamam bi gën a néew doole ci jàng te kenn ci man dara Sëñ Tuubaa nee na boo déggee ak jaam ne la am naa nangam ngeen danga ko naan foo ko jëlee mais bu leen yàlla ma ko may rek bul sori day boo bàyyi yàlla bu ko neexee def waaye nee na bu ci génnee yàlla rek nee na bul weddi rek weddi ñaaw jikko la bul gëm rek dégg ba déggam doy nag weddi bul gëm rek bu ci génnee yàlla rek bul gëm nee bul werante rek ndax dégg ba déggam moom doy na weddi waaye bu fi nekk di wax leen bul gëm rek nag boo gëmul moom mën def rek ba nga nangu li mu wax waaye su nee yàllaa ko may nag da ngaa war a nangu ni yàllaa ko may wuute gi Sëñ Tuubaa wuute kilifa yi nga xam ne ay nit yàlla lañu itam mooy Sëñ Tuubaa moom yàlla da koo def ubbil ko mbirum boppam ba mu xam ko xaminu ko kenn xamewul su ko defee bu ko yàlla joxee may bu bari boo xam ne war naa jaaxle moom bu koy wax yàlla lay jiital ci biir gars yi nag dañuy mànd ci leer yàlla yi ba bu leen yàlla joxee rek ñu taxawul seen bopp xam nga buur yàlla jiy wax malaktu moom naa nangam malaktu kon yàlla day tudd sëñ bi nag lu ko yàlla defal danaan malakal yi moom war am waaw malakal yi moom woon na ma déedéet moom du diggaate yàlla benn yoon ndax xam ne ñun ñoo tàggoo ñun gars yi nag moom bu bi leen nii rek ñu taxaw daal ni ah malaktu moom naa nangam waaye moom malakal yi lay wax moom woon na ma waaw xam nga am na ñoo xam ne leen moom lu réew yi kese Sëñ Tuubaa ni yàlla moom loolu ma àdduna ak alaaxira waaw te ñooñu ñii dañ di woon maa moom réew yi réew bi ci sëñ bi ni man la kër yi dunya wa uxra samadu maa inda wa ixtaaru wa muhammadu moom loo na ma moo tax moom lu muy wax lu ne ak lu muy def lu ne yàlla lay dugal ci biir moom lay jiital waaye du ko ci génnee benn yoon ndax yàlla mënu cee génn loolu moo tax soo seetee yi ko yàlla di defal yëpp ci biir xasida yi nga gis génn xasida goo xam ne day gàtt lool ëmb àdduna ak alaaxira am na xasida goo xam ne suñ bi def ni boo ko dee jàng doo ko boo ko mokkalee ni soo ko dee jàng nee na maa lay yóbbu àjjana ci force maa la ëpp doole te daka def boo ko mokkalee boo ko dee jàng al yumnu wal yusru wa xayru sadadi في خير ذكر قد أتى بالمدد قد فاق كل الذكر ذكر الأحد المالك المكرم المنتهد فاز سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سدد
boo gisee xasida gi sëñ bi bind buñ la ko wanoon tey nga gis ko da ngay gis bi bayit yi jeexee mu bind ci suuf inna haasihi al abyaat yafuusu qaari'uha bi jaahi qaa'iliha qat'an bayit yii ku koy jàng day texe ma yóbbu ko àjjana ci barke man mi ko def ci force mooy xattaan ci force te waxalu ko moom kat ku koy jàng la ci tënk nag mu ni mu xaddamaatul am daa nee na bu yemal ko yaamee bu yàlla fayee ñi ko doon jàng dana jeexal bu doon koy jeexal bu fayee ñi koy jàng jeexal ndax bari mu leen di fay waaw ndax bari lu mu leen di fay ñu ak fayam daa bari moom li yàlla fay dafa bari lool moo tax bu yemal ko yaamee bu doon jeexal bu fayee ñi doon jàng mu xaddamaat dafay daal di jeexal waaye nag yàlla du koy jeexal kon loolu li mu wax mooy danañu leen fay lu bari waaw nga gis Jaalibatul Maraaxib di jëmmi sëriñ bi soo ko dee topp ci biir jëmmu day am waxtu wu mu gane àdduna sëriñ bi di ko def ci biir xasida yi di ko côté ku gane àdduna itam day am tur mu jël ñeenti turam def ko ci bayit bu njëkk bi yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammad Ahmadu xadim Muhammad ñeenti yëpp def ko ci bayit bu njëkk bi Abdullahi Ahmadu xadim Muhammad yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammad kon indi na turam ndax bu nga gane àdduna am tur waaye ku gane àdduna am na at moo xam ne ci nga feeñ sëriñ bi wax ni yéen jaami yàlla yi danaa leen laayal bii loo xam ne bu dul woon man du ngeen ko mën a xam waaye nag bëgg seen njëriñal àdduna ak lu àllaaxira moo tax ma leen koy laaye biir daal di wax ni kenn ku ne ci yéen ñiy dund am na saaru alxuraan woo xam ne aaya ya moo tolloog ak dundam kenn ku ne ci yéen man nag sama saar man mooy suuratu Tanziil li kulli abdin min alqur'ani suuratahu wa suurati min kitaabillahi tanziilu ne jàmm bu nekk am na saar woo xam ne moo tolloog ak dundam man nag sama dund saar yu mu tolloo mooy suuratu Sumur muy suuratu Tanziil juróom-ñaar fukki at ak ñeent yaasal araadi wasama salli bila addin ala man xidmati qabla qabila addin mooy juróom-ñaar fukk ak ñeent addin mooy juróom-ñaar fukk ak ñeent juróom-ñaar fukki at ak ñeent yi mu dund mooy addin moom la côté ci biir bay boobu ayib bi juróom-ñaar fukk la deer gi ñeent kon gane àdduna gi kon ak àddina léegi ama sharaa la gane àdduna muy bi gàddaayu yonent bi amee junniy at ak ñaari téeméeri at ak juróom-ñaar fukki at mooy sharaa boobu wa alihi maa sihaabil xiyara wa bashiran bil asratal mubashara waaw wa basiran bi boo jëlee sa portable kër gi ne ko par arab lim boobu ma la wax muy sara moom la lay jox wa basiran bi waaw moom la lay jox te indi na ko ci xasida gi lu mat fukki yoon waaw daal di ni sax indi na ko ci xasida gi lu mat fukki yoon waaw at yim dund mooy juróom-ñaar fukki ak ñeent waaw at min fi jóge wa alihi wa sahbihi sumuus yaa baaqiyan xamaa ani rumuusi wa alihi wa sahbihi sumuusi ak sumuus mooy junni at ak ñetti téeméer at ak ñeent fukk ama sumuus waaw ak waaw bi bokkut mooy wam sasin li nga ñu naan Seex Bamba dem ca wam sasin mooy sumuus waaw siin su tooy gi ñëw na miim gi ñëw na waaw gi xëcc ñëw na siin su fi ñëw na boo jëlee waaw gi njëkk ko indi miim gi sësale ci muy wam sasin mooy sumuus jaani ba tudd bu ko di mooy jibul léegi da nga ci lim tëddoo foo tudde
ndekete yow ñoom ay seytaane lañ ndax sëñ bi ne la bi ma defaree jaal bët ba mu yegg seytaane daa ñëw iblis nee nit ñi dëggu di ma ko war ba mu yàgg mu ne kii yow de xam naa li ma dootuma la mënal dara yaa kuy jàng jaari bët seytaane yi naan la boo ko jàngee nangam na kon seytaane lañ nee na ko yow noppi naa ci yow ak kuy jàng jaari noppi naa ci yow sëñ Tuba ak kuy jàng jaari waaw noppi du ma leen mën a dara yéen waaye nag danaa ci yàq xeli nit ñi ba duñ ko jàng te it bari naa njaboot muy sayaati ñu insi wal jinni am na saytaane nit yu ne ci biir yu dul iblis yoo xam ne iblis la ñuy liggéey ñooy wax ñu mel noonu ñooy wax loolu ñooñu ay iblis yu ndaw lañ ndax iblis mooy seen kilifa te moom la ñuy yàqal ah yàlla da am naa du benn saytaane sayaatinul insi wal jinni am naa saytaane ay nit yu bari mbooloo mu bari ak saytaane jinni yu bari jinne yu bari yoo xam ne iblis seen kilifa ñu yàq ñu wër di yàq ba boo di si benn baabu la naan moytul jaari batul maraaxib bu ko wax daal bàyyi ko ba pare te nekk léegi ne kenn boo ko waxee da ngay ñàkk teggin mbaa dara da nga koy bàyyi rek te bu dee nee bàyyi jaari batul boo dee jàng ñaar jàngal na ci waaw bañ koo faate waaw su ko defee jaari batul maraaxib bi muy tur bi kenn bu ñu la ko firilee da nga xam ni tur bi wax dëgg yàlla Sëñ Tuubaa lu mu wax yàlla du ko soppi xëccukaayu kenn ngeen teef yi nit ki yi mu xel ne bëgg ko ci àdduna muy bëgg-bëggam boo xam ne bu sañoon am ko léegi ñee jaari batu mooy xëccukaay bi koy xëccal kii jàng jaari batu ci àdduna ak àllaaxira sàmmaytuha jaari batal maraaxibi fii aajilin ka aajilin lir raaxibi loolu mooy tudd da ngay xëccal li nga bëgg àdduna ak àllaaxira ñu naan la bu ko jàng xam nga li bañ a jàng jaari bi moo gën a dansé jàng jaari xam nga lu tax sëñ bi dani yàlla kiy jàng jaari batu dàqal ko iblis ak seytaane ak njabootam bala ñoo jëm ci moom bala ñu caa jëm bala ñuy jëm ci moom dàqal ko boo ko dee dàqal nag na jëm ci kër ga du jàng kon dañ koo jàng ni gën dara wadfa bihi qabla tawajjuhi al-ayn ila siwa qaari'ihi anta al-mu'in moo ko bindal boppam foofu ah jañalal iblis kii jàng téere bi balaa jëm ci moom te boo koy dàq ak a jañ na jëm ci ko dul jàng magi Sëñ Tuubaa am na ñoo xam ni dañ leen a seexal te daanañ ko jàng lu mat ay bis mu doog a yegg waaye fu toll dañ koy jàng dañuy def fu ñu yem tey rek def fa màndarga boo déggee ñu tàmbalee foofu bu jeexee ñu tàmbalee waat waaye buñ ko bañ a jàng mukk kon kay crédit bi dalaa war a wax nuñ koy jànge waaye bul ko jàng moom na ko nuñ koy jànge xam nga fi mu ne ni waa kii nii boo si buroo naan ci ñaar ak ñett man ngaa gis waaye boo naanee fanweer bu dee suba àllaaxira ngay fanaane ngay yendu ñu de bu dee ngoon it àllaaxira ngay fanaane te liggéey ko loolu ngir mu rey nit ci rey boppam moo ci def li ko rey ah yow sa bopp attanul benn jaari bët ngay def ñaar fukki jaari bi juróom-ñett di gàddu tam loolu liggéey na defee ah loolu wóorul da ngay jël sa bopp attan ndax ña doon jël ay bayit buñ jàngee bayit yi fu ñu yem def fa màndarga boo déggee ñu teg ko bu yeggee ñu tàmbaliwaat ñi ngi jàng téere yëg bàyyi wuñ ñi ngi ko jàng waaw waaye nag di si yenn loo xam ne attan na ko lu la ci dal yow yaa ko teg sa bopp waaye jaali ma tegu la ko Sëñ Tuubaa tegu la ko te li ngay xamee ne li ngay jàng attan na ko nag danaa leen ci wax li ma ci xam bu fekkee yaa ngi jàng ba mu yàgg boo jàngee ba àggal bu ñu la waxee dara lu néew de ngay naqari di rek wàññi am na ñoo xam ne bu ñu jàngee ba àggal bu soxla si ne ndékki laa ngi jëlee fekk ñu benn te ndékki laa ngi def naa ne xanaa war naa indi leneen lu dul bet kon foo ko jàngee ba àggal rek tàng foofu bi ñëw rek wàññi li nga doon jàng xamal ni attunoo ko dañ koy wàññi foo yeggee ci boo jàngee ba àggal da ngay dégg sawar kontaan am mbégte mel ni da ngay gis Sëñ Tuubaa mel ni gis nga ko su boobaa nag loola àtt nga ko de ko def bis bu ne waaw noonu nga ko war a jàng xasida gi ñuy wax Jaalibatul Maraaxib sëriñ bi dafa waxoon ni képp koo xam ni am nga gone gu dëng nga di ko jubanti njubte ko na nga fexe ba mu nangoo jàng jaari yoon bu ko nangoo jàng force mu dugg
jaaribatu moom koo jàng force nga jaar yoon doo dëgg te loolu suñu saa yi waxoon na waaw ku leen rek mu ne musa jiw rek xet seen dox si muy jàng jaaribatu moo tax daayira yi ñi koy def gone yi ñëw ñu leen koy jot ñu koy jàng ndànk-ndànk da ngay gis koo xam ni day mujj nag néew taw ko waaye fii ne bu njëkk ña jamono meloon yàlla na ko wëlbatiwaat sasaane ko xam nga foo ma sant ñu ne la ah diw sa baay la gën de waaye yaa gën sa baay bari na lool dees koo mënta wax rek waaye bari na ko nag ba am daal jël ay sikere rek def di sànni ak a def yéene yow nga yor say doom di ko jàng bu génnee àdduna nga ñaanal ko mu def àjjana bu yàgg ci yëgoo kon kay bu góog moom ah boo ñëwee jàpp sol say yiw jublu benn ko laal sa laaj ko lañ jël sa moowaay bi di ko jàng wala nga jël sa beneen xasi di ko jàng bu yeggee nga daal tëmb ci sa xar kanam ñaanal sa way juru fi jóge wala sa way juru fi nekk ay mbiram di dox xasida doole ji muy def ci nit ki koy jàng kenn mënu koo nekk ci Sëñ Tuubaa da ko feeñal ci saa bañ mën koo jàng waaye lim dëgg ci baate bi mooy ëpp xoolal da ngay gis gone yi bu def bi nga xamee ne xamuñu woon lan mooy xasida nga xam ne def lu la neex rek ak taxawaar da ngay gis benn waaye buñ tuddee Moussa buñ ko nee Moïse mu ngi mu téye defe ni wax lañ ko daal da koy neex lool mu tudd Mali ñu naan ko mil waaw muy dëngal boor tudd Isa gars yi naan ko mu defe di moo ci nekk mu tudd Mouhamadul Amin ñu naan ko lem soo mu defe di moo ci nekk mu tudd Jibril ñu naan ko jib soot mu tudd Jibril ñu di ko jib soot mu tudd Babacar ñu di ko Babs mu defe ne ci dara la nekk waaye biñ demee ba xasida yi ñëw nag léegi ba gone yi tàmbalee soppeeku da ngay gis gone boo xam ci loolu la nekkoon tudd loolu dafa bàyyi dugg ci daayira bi ñu di ko teete di ko wëlbati ba nga xam ne léegi xasida yi rek a nekk ci xol bi ak xel mi gis nga moromam yi ko doon wax loolu ñoo koy bàyyi seen bopp te du xeex waaye ba mu nekkee ca leen bu bëggoon ñu bàyyi ku dugg ne ko rayante te du tey